فجرا جئت بعد العسر يسرا. السلام عليكم بوكيك خالد نيوم ليزيا دينا جاني في البباح في سي ار تي في ايميسيون لو بي اس تاي نك نيوغي دالو سي ني انفيتي بو مات بيغي خامني ما شاء الله ني تودو ادريسا فال مو نك دي سيت سيرن لا ني نيانال كو ان كاي جاري في البباح. السلام عليكم ادريسا ما لاي نوي بو باخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يصلح أعمال المفسدين، والصلاة والسلام على خير البشر سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. سانغوي نيغي لي نيو دي زيارة تبارك الله دي رفيت لو يتم انفيتاسيون بي سي سونو تيليفزيون بوب دي ار تي في mo melne nak fiñu koy commencer rek moy wax ni ar dafa delu ci ci diine ndax culture motax te culture itam dafa bokk ci suñu diine fa tabarakallah. Merci beaucoup koko don Idrissa deg ngeen fi tek ma sha Allah ñoo ngi rafetlu ci tewayam fi bu baax. Wa señ bi man dama don laaj affaire comme seen est ce que danga don wala danga jang lim ko deme dal wala ko expliquer na dal askan ni est ce que affaire set mun nga ko jang wala nga ko don lan lay ñewé dal ci nit fa tabarakallah la ci nga question bu am importance wayé xéne li ñu ci tontu sax mun na baña bari ndax bu féké da ngay lacc ndegam lu ñu don la xeyna budé ci sama wal lu ñu don donté la ñu sax du suñu liggéey defu ñu ko liggéey tabarakallah waye tim lu ñu don la tabarakallah ci suñu ay mam lolu di ñew bu ci ñun tabarakallah. Wa ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñu bëggé di la laacc ni jëw yeen genre set ngay def yeen genre set manam jaam xam nga cette affaire bu sañu ci do ngir bu do war xam xam ñu ñaan ban façon set ngeen def maanaam dañuy set si alquran wala dañuy set si fanatisme wala ban façon daal doon man sama set ñëwul ci ay ndox wala yoo xam ni dafa haram tabarakallah donte le ni mën nañ ko sax ndax dab nañu si daara ji waaye rawxaan lay seete. Waa rawxaan est ce que mën nga ñuy expliquer rawxaan lan mooy rawxaan? Rawxaan jinne la ci ay façon yi ñu ci yore ay julit lañu fa tabarakallah yu ci ëpp nag ci ñi ñu récupéré yu ñu duggoon ay nit la maanaa nga gis la ñu feebar comme ni ñuy wax tey ku ànd ak rab nga récupéré kooku tuub la ko mu nekk julit nga boole ko ci saay rawxaan mu laaj la yan sarax nga koy génneel et cetera nga defal ko fa tabarakallah. Waaw sëñ bi ñu ngi lay laaj gis na yaa ngi yëngu sa ay conférence yenn saa nga dem premier yenn saa nga dem daar nañ yenn saa nga dem macha allah tabaraka wa taala yenn saa def rasé na yenn saa yi roosu yenn saa yi mois dibu fu nekk macha allah ñu ngi defee moom Idrissa Fall. Léegi man doon laaj conférence yooyu nan nga def ba am contact yooyu ak kan moo la may xam-xam boobu? Tabarakallah góor gu baax bu ñuy wax Serigne Moustapha Sy Ibn Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibn Serigne Babacar Sy Ibn Cheikh Alhaji Malick Sy fa tabarakallahu moo ñu defal tarbiya ñu yaroo ci daairatul mustarshidin wal mustarshidat fa tabarakallahu di évoluer si daara ji ak yooyu waaye nag ku ñuy wax Thierno Yaya Ba ci Richard Toll fa tabarakallahu nga xam ni Cheikh Alhaji Omar radiallahu anhu mës na wax baat ci ay atam ci jamonoom ni dina ñëw nekk leer ngeen bàyyi ko xel yàlla dogal mu nekk Thierno fa tabarakallahu moo nu jàngal foofu si Richard Toll bi ñu fa jógee itam ñëw nekk ci école bi ba ñëw université ba nekk fi tey ba di organiser sunu ay daara daayira ci loolu rek
lañu commencé ba Serigne bi jox ñu ndigal pour ñuy def ay conférences ak ay gamu. Loolu moo tax tey bu ñu demee Rosso léegi ñu ngi Sénégal, beneen jour ñu ngi Zouerak, Noisy-Bou, fa tabarakallah aussi ak vallée fleuve Sénégal bi yëpp tabarakallah taxaw nañu fa ndeysaan def conférence tabarakallah. Ndeysaan sama gars yi loolu for na, mais mën na doon laaj Idriss Fall moo doon laaj conférence bi nga jëkk def na nga ko sànki ngeen jëf def ndeysaan man mi def ndeysaan. Yaakaar naa conférence bi ma njëkk taxaw suñu buntu kër laa ko defee ci Rosso. Boobu dafa amoon góor bu baax bu ñu bëggoon mu defal ñu waxtaan. Yàlla dogal ñëwul ñu defal suñu bopp présentation. Woote nag avant loolu suñu sëriñ suñu kilifa mu ngi jox naa leen ndigal rek nga commencé ko tabaarakallah fu lañ ko defee. Boobu léegi nag nit ñaa ngi ci jëriñu tamit di ñu woo fu nekk tabaarakallah. Loolu rek moo tax. Waa léegi ma lay jaajëfal bu baax mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko gisee kooku mooy Serigne Idrissa Fall. Contact yi nag gars yaa ngi woote, contact yi ñoo ngi noonu defili suuf écran bi. Sama gars yi comme d' habitude toujours émission lu bees la ñu nekk fii si antenne bi nga xam ne moo di RTV. léegi ma lay laaj yeneen questions yi mooy yow par exemple est ce que mun nga ñu contel ñaata conférence nga mun def? Bon su fekkoon ni dama koy lim xëy na dina xaw a bëri tuuti, waaye li ma ci jàpp daal dëgg diggante 2015 ak tey war na toll si 21 conférence. Waaw tabaarakallah tabaarakallah. Nga ni gan première conférence bi ngi def kooku seen buntu kër la Rosso, mais dernière conférence bi ngi def fan la woon ak kañ la woon? Dernière conférence ça veut dire bi mujj daal avant may taxaw fii tey ko Lixar la woon le 1er avril bi ci gannaaw commissariat bi tabaarakallah. Léegi man ma bëggoon xam yow ku la bëgg a soxla fan lay dem ak si kan lay jaar? Comme par exemple am na yenn saa nit yoo xam ne ñu ngi soxla ñu dem pour gisanteel defal moom contact lu we ko wala fay ko ñu dem defal leen ay conférence yu baax tegu si temps lay laaje ku la bëgg jot. Tabaarakallah li ma ci gënal nag moo di balaay nit di ñëw ci man jaar ci daayira sopp ne bi ndax ñooñu tamit la ma yàlla booleel ma jox leen sama kaddu jaayante ak ñoom. waaye tamit ku ma woo personnellement ma yëgal leen tabaarakallah ñoom ñu ñëw ma ànd ak ñoom ndax ñoom laa njëkk di àndal gannaaw daayiratul mustarchidin wal mustarchidat. Mustarchidin ak mustarchidat foofu nga jànge foofu ñoo la jox xam-xam ñu ñoo la jox xam-xam ñoo ñu nan laay def ba xam ne ñu fu ñu nekk ak kii bi daara nga tuddee lii daara sa biir bi nan laay def ba xam ne ñu tamit fan la ñu nekk laa ko expliqué. Daairatul mustarchidin wal mustarchidat ñu ngi Nouakchott ak Mauritanie 2 fii si Nouakchott siège bi 5e la nekk. Waaye am na section bu nekk fii premier pour Amoura 2 ñu koy wax section 6 foofu te mooy fi nga xamante ni si balon ma njëkk a jox tarbiya ma yore foofu nekk fa président tabaarakallah ba yegg si fii. daayira sopp ne bi nag soxna Oumou Khayri si Dabax moom laa ko waxoon ci ay jamono mu ngi ma ñaanal naa la jox la ndigal nga yore daayira boobu. waaye fa tabaarakallah
nga rek ànd ak ñoom joxante ak ñoom loox. Ñooñu nag ñu ngi fii si premier wala ci Kizar, président bi mu ngi dëkk fii Diksar, Abuja lañ koy wax. Fa tabarakallah secrétaire général bi tamit mu ngi fii ci premier, ainsi que waykat yi ak ñooñu am nañu ci nekk daal naa yi. Waaye activités yi daal li ci ëpp fii la Kizar premier daal naa yi Mishru ak booru Darul Barka. Fa tabarakallah mu ngi rafetlu sa teewaay bu baax et si tamit di la encouragé si liggéey bi ngay def. Sama dernière question mooy ma la doon laaj si wàllum jaaro ak wàllum téere na nga si xam. Bu ma déggee sa wax jaaro bi li ci ëpp ñëw di ko wut ñaari façon la, benn bi cet la benn bi bayri la. Fa tabarakallah baax na lool. Ñun nag duñu ko jaay, duñu ko jaay, duñu koy joxe. Fa tabarakallah c'est gratuit d'une part. Voilà, on peut dire que c'est gratuit parce que xam nga lu yomb du baax, am na loo xam ni su yombee du baax. Waaye daal bu yàlla dogalee nga jot ci moom di nga xam ni am na la jot, xëy na nag jot ba moo dul yomb. Fa tabarakallah ñoo ngi fàttali si loolu bu baax a baax si sëñ Idrissa Fall. Sëñ Idrissa Fall léegi di lay bàyyi nga tàggatoog askan bi te dernier moom si émission bi bees fii si RTV la nga ak nga joxe contact yi xam képp ku la bëgg woo ñëpp ñu ngi lay seetaan ak ñu yëpp ñu lay seetaan. Di nga rafetlu tamit sa teewaay fii nga jox numéro bi nga waxal ñu tamit sa dernier moom si émission bi la nga gisee émission bi. Émission bi fa tabarakallah xanaa balaa may ñëw ci loolu gërëm leen sant leen ci invitation bi ak itam xëy na boo taxawee fii di wax wala ñu taxaw fi ñun ñaar images yi di leer am na ñu tax te mooy technicien yi fa tabarakallah waaris ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di wax nag ni am naa message. Sama message ñëpp ñoo ko bokk mooy lenn rek suñu diine bu ñu ko caaxaanee ak lu ñu mën a def. Fa tabarakallah sànq maa ngi koy seetaan nga invité benn tayoor muy waxtaan ci fa tabarakallah métier wax ni tamit dëggu rek mooy li am solo ndax nee na bi mu ñëwee fii ci la gën a dëgër fa tabarakallah ci liggéeyam. Mu mel na nag li ko may loolu xëy na mooy pas-pas ak gëm boppam te loolu aussi bëri na si jeunes yi nga xamante ni si loolu ñu manqué te loolu rek fa tabarakallah moom moo leen tere avancé. Kon nit ki da ngay dëggu da ngay gëm da ngay jub fa tabarakallah. Loolu moo nekkoon sama message di la gërëm bu baax a baax di la sant di nuyu sama xarit Ablaye Ba fa tabarakallah kooku sama lépp la maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant ndax moo jël disponibilité otoom ni ma foo jëm maa lay yóbbu bu dee boutique la sax man maa lay yóbbu tabarakallah ba yàlla dogal tey ma am sama oto boobu maa ngi koy nuyu di ko ziara bu baax a baax. macha allah ñoo ngi rafet si loolu bu baax. Léegi dama bëggoon nga jox ma contact yi xam numéro yi ñu jotee woote wala ñu bëgg woote tamit ku la bëgg a fekk si nan lay def fan lay ñu ñu ñëwee di sa fan mooy sa siège exact. Bon ma nekk ku ma soxla day ñëw Daar Naay foofu laay recevoir ku mu mën a doon tabarakallah ci côté village Loul Badou foofu laay nekk pratiquement jour yëpp à partir de 20h kese yeneen jour yi nag du ma fa nekk jour yëpp sauf vendredi yeneen jour yëpp maa ngi fa à partir de 8h ba 22h wala ba 23h tabarakallah. Contact yi nag am naa ñaari numéro bi ci njëkk 46 technicien naka leen ma numéro bi foofu naka leen ma numéro yi 46 50 56 46 56 37 32 25 60 41 60 41 kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp di leen nag wax radaytu billahi rabban wa bi islami diinan
wa bi muhammadin nabiyyi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa najina ya khaliqa ash-shaytani min kaydihi wa salli bil imani wa jawlati as-sultani wal jiyani ya rabbana wa lafhati an-nirani wa kulli mu'adilin an ita'at ya rabbana faqdina al-hajat wa sharri kulli hasidin wa hasida wa kaydi kulli ka'idin wa ka'ida wa mufsidin bid-dini wal qira'a ya rabbana wa mujibish shaqawa سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alul forna mbok julli talalen loxay sama serib ñaanal len sama serib ñaanal len digital dessa fal ma lay beye de jaay fu baax kontan na top tay la gëna am contentement ak mbirte sama xol ñu ma gis eke gis na gaara ci pour bi chaîne bi gaara sa auto ma am contentement sama xol bi dafa fess bu dama bëggoon dem mais ma ngi rafet lu baax sa teewal fi merci beaucoup da nuy ma tribi sama moment ñu xam ne mooy tasona da nañ ma tamit def paal bi maa ngi di nuyu dama fami faa yëpp ñoom nuyu ñoom ay chee mais même daal bu kenn des ñu maa leen nuyu Zakh ngeen sant ngeen béye rafet nañ top sa teewal fi merci beaucoup les gars merci d'avoir suivi sama gars yi nekk toujours cette émission lu bees ñu ngi doon jaajëfal bu baax ngeen béye ba tey yeneen fii si chaîne bi nga xam ne mooy RTV Abbas Family dañ bi nag tey satire na satire na ndax dañu amoon invité bi nga xam ne macha allah invité bi nga xam ne mooy Idrissa Fall moom Fall da koy def macha allah képp ku bëgg dindi cat na dem foofu mu dindi la cat képp ku bëgg jaar na dem foofu bu may la jaaroo xam naa moom Assane Karaman naa yëg bi nga bëgg ziar bu baax mais demaa ma si nga xam ne mooy Idriss dama la may jaar xool incha allah rabbi dañ koy jaaralee mu tekkee xam naa. Merci d'avoir suivi cette émission, cette belle émission. Rana Bissalmine, Alikoum Kami, Fatima Moutami, sama beneen technicien bi nga xam ne mooy Issa, comme nga xam ne sama star laa koy woowee. Maa ngi bëggee tamit ki nga xam ne mooy Ismaïl, kooku tamit macha allah tey dafa xaw a tawat tuuti moo tax ñuul. Ñoom ñëpp maa leen di bëggee daal di leen ziar bu baax a baax. Merci d'avoir suivi sama gars yi. Maa ngi bëggee ki nga xam ne mooy Djibril Sall, maa ngi bu ONG aide des protection des enfants. Maa ngi bëggee ki nga xam ne mooy Tata Sona, ki nga xam ne moo yor fële jardin si Dar Naïm. Maa ngi koy jaajëfal bu baax di ko bëggee di bëggee waa famille Fall yëpp. Maa ngi bëggee ki nga xam ne mooy Elage sant yàlla couture. Maa ngi bëggee ki nga xam ne mooy Off Thierno Ate Siré président Off Humanity One Family. Maa ngi bëggee tamit ki nga xam ne moom mooy Ablaye Ba di bëggee ki nga xam ne mooy Mbaye Fall FM. Di bëggee ñu daal sax sax di bëggee ki nga xam ne mooy Jiri ñoom ñu daal sax xel bi yëpp maa ngi بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.